xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Amadou Mbaye di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci recours bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias daal di dugal biir Cour suprême te recours boobee daal di nekk sànni tàccu si bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias yaakaar ngir récupérer mandat wu maire bi mu amoon ci biir mairie ba ca Dakar si li ni mel kii di Pape Amadou Mbaye ne Barthélémy Dias dafa dugal akub recours biir suprême ngir daal di boole préfet bu Dakar ndax ne kookee ginnaaw ba muy jël ndogal di ko doon révoquer maanaam di ko daal di jëlee ci bopp mairie ba ca Dakar ne ba muy amal li ni mel excès de pouvoir de l'autorité administrative la amaloon maanaam préfet bu nekk ca Dakar amul ay cër yu ko may sañ-sañu mu daal di koy jëlee ci biir mairie ba ca Dakar waaye nag kii di Pape Amadou Mbaye ne lu leer ba am moom mooy que ne recours boobee Barthélémy Dias daal di dugal Cour suprême ne recours boobee dañ koy daal di rejeter ndax ne waa Cour suprême lenn rek la ñuy daal di saytu ci recours boobee Barthélémy Dias dugal foofee te moom mooy ndax préfet bu Dakar ginnaaw ba muy jël sañ-sañ di daan jëlee Barthélémy Dias ci bopp mairie ba ca Dakar yoonu réewu Sénégal may na ko sañ-sañ boobee waaw wala déet te ne boo demee ci code électoral article L267 foofee dañoo daal di wax que ne akub maire bu amee akub condamnation définitive bu neexee askan bi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci juridiction maire boobee ñu daal di sàkku ci préfet bi ngir préfet bi daal di koy jëlee ci boppu mairie bi te ne li ni mel la bay naa ngay daal di amal ginnaaw ba mu sàkkoo maire bu Dakar ngir mu daal di jëlee Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar donc ne lu leer ba am moom mooy que ne recours bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias dugal biir Cour suprême le 18 septembre bi ñu jëm waa Cour suprême dañ koy daal di rejeter. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.